ayca gars yi mu ngi noonu nee naa la su baaxee ñu dem vaar waaye jàpp naa ni vaar du doy waar ndax Mor xobar anti SRS mooy sunu waar nee naa la Mor si beneen facette ginax day bëri pax Mor dafa bëri pax tey nag Mor mooy dikkaat ak yéen war a am fii nga xamante ne mooy chaîne bi gën si chaîne yi mooy Fekh TV la chaîne du bien-être ayca yow mi nga xamante ne yaa ngi ak sa baaraam bi bësal ma kolos bi nga aimé nga bës bi nga abonné macha allah noonu lañ koy defee saa su ne dama ànd ak nag sama caméraman bi nga xamante ni mooy madame Ba lu mu filmé wul baaxul maa ko wax ragal pété rek xañ a wërsëg nekkuma fi mel ni yeneen animateurs yi ayca madame Ba dañuy ànd ma wàcc ci terrain bi xool sama gars yi tey lan lañ ma mën a may li nga xamante ni day dindi stress su gars yi te ku ne xam na ni Sénégal dafa bëri stress waaye avec Mor xobar rek anti stress su baaxee ñu dem madame Ba ñu dem. ayca gars yi ba tey mu ngi noonu tey nag mooy loolu comme ni ma leen ko waxee maa ngi si garage taxi bi jàkkaarloog suñu benn papa ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. papa damaa bëggoon rek ku bëggal Sénégal. si maye rek lépp rek. wàllu lépp. waaw suñ donga léeboon. bukki ba daal dafa xëy rek yor aw nagam. aw nag léegi mu dem ba guddi. ba ñëpp tëdd kenn ku ne mu fëgg la ne la damaa bëgg nga may ma ñeexum yàpp. ku mu ko wax rek nga ne ko wax dëgg yàlla man de tëdd naa teew ma ñeexum yàpp mu ne la nag yaa ko leble. day bëgg a fayu di mu ne la yaa ko leble nag. nga ne ko ndéet lu ma la lebal mu ne la ñeexum yàpp laa la ñaan nee nga aw ma bu ëllëgee nag yaa ma ko lebal fekk mu ngi rinku nagam ci wet gi wër dëkk bépp kenn ku ci ne ko daal man aw ma ñeexum yàpp wax dëgg yàlla ku mu fëgg nag nga ne ko aw ma mu ne la yaa ko leble bët set mu koy reyu nagam ku ñëw mu ne la da ngaa fàtte biig yaa ko leble woon di mu ne bukki lu ma leble mu ne ko yaa ko leble woon déddalee nawa boo ko xaman ba mu xëyee rey nawi waa dëkk bépp taxaw mu def ko juróomi saam ñu ne ko juróomi saam yi nag mu ne bii bukki bii samba bii njuur bii ki ndeyem dee bii nag njëkkante la te njëkk naa ci dal di cay guufaan ñëpp na saye benn pas comme nii rek kuy jiite koo xam ne daayira keesu daayira bu mu yoree keesu daayira ji yàlla dogal ñu dajale kees gi war a dem ziar dajale xaalis bi ñu war a dem ziar ba nga xam ne mën bi mat na ñu war a dem ziar sëñ bi ñëw fëgg ko ne ko dañoo bëgg nga génneel ñu xaalis bi ñaata la léegi bi ñu calculé lépp mu nekk ay 7 millions nangam sa waay daal di am soxla nag danga lekk na 6 millions yi gars yi yóbbu ko tribunal mu di ko jugé benn mbokkam dar tubay seen na ko yow mu la def fii tribunal yow mu la tax toogoo jumaa ja mu ne dañ maa déggoon kees daara ma cof ci rek ma daal di cof daa am benn pa boo xam ni daa yor ay donga nekk ca daara yàgg fa loolu mu ñëwoon Ndakaaru di si seet si ay mbokkam léegi bi mu duggee ci bis bi ñu jox ko enveloppe boo xam ne moom la yor ci poosam mu di ko yóbbaale yàlla dogal mu sonn ci yoon bi nag bi mu duggee ci bis bi daal di jàpp loxoom ci kaw ay nelaw dikkal ko rek mu changé loxo yi te xaalis bi mu ngi ko dugal ci poche bi ci kaw léegi bi mu changé loxo yi xam nga mu doon làmb naan nii di daj xaalis bi di daj 100 000 di ko daj léegi bi mu changé loxo yi nelaw dikkal ko rek mu làmb dajul daal di wóoy daal di yeewu daal di nga 5-5 bi nekk 2STV tamit jàngale ay karatika ak yooyu 5-5 dafa jaaxal waa Sénégal ba waa Europe ni dañuy organiser benn concours maanaam comme moom karatika la léegi dañ koy booleeg ñoom Jetleeg xam nga ñoom Van Damme ñu xool nan la ñuy def kan moo gën a aay ci ray ak yooyu comprendre nga léegi benn chinois boo xamante ni nijaay la si Jetli damay fàtt tur bi sax waaw léegi cung fàtte naa waaw kay nijaayu Jetli bi cung la tudd moo organiser benn concours boo xamante ni maanaam dañuy jël benn vitrine teg ko mais dañuy jël benn weñ dugal ko ci léegi weñ bi buñ ko sànnee ku ko ray rek yaa gën a aay léegi Van Damme ñëw bi Van Damme ñëwee ñu sànni weñ bi rek booy Van Damme ni ko cas booy weñ bi tas ñu naan Van Damme gañe na ñu ne léegi 5-5 Sénégal 5-5 yaa koy séen nag ak drapeau Sénégal bi muy préparé rek ñu ne léegi na Jetli ñëw ñu sànni weñ bi rek Jetli ni ko cas beneen weñ la non dañuy sànni par weñ ku ray weñ bi da ngay gañe léegi Jetli daal di gor weñ bi dee léegi nag mu des 5-5 ndeysaan waa 2STV ñëw ñoom El Hadj Ndiaye ñoom Moussa Faye ñëpp ñëw ndeysaan ñoom Balla ñoom sëñ Medoune Sey borom taw fii xam nga moom daa bëgg yooyu daa di ñëw toog
léegi ñu ne 5-5 Sénégal moom moo war a jouer mais dañ ñu sànni weñ bi rek mais 5-5 ne ko cas weñ bi continuer naaw ñu naan non non lii du dëgg 5-5 waxoon nañu day ray weñ bi ñu jàpp weñ bi tëral ko ndekete 5-5 daa jongal weñ bi ba bandaas ko yow xoolal bandaas ko nii def ci alcool ak lépp weñ bi kon nee na ñu xam ne Sénégal. jàkkaarloog waa Fekh TV la chaîne du bien-être borom Tawfekh ñu ngi lay nuyu bu baax a baax lépp yow la Amath xam lu ma bëgg. nga bëggaleel ma sénégalais yi. maanaam loo mu mën a may rek lu xam ne sénégalais yi dinañ ci kontaan dindi seen stress. waaw man ma wax dëgg yàlla mun ma bëggal kenn waaye li may wax nii moom maa ko fekkee parce que damaa demoon sama benn dëkku yaay bu ñu naan ñoojoor waaw fa laa demoon gën a ji leen ba ma demee ma tombé fa am fa beneen gan boo xam ne kooku fa la ñëw kooku nag mooy genre nit yu timide yooyu rek waaw kersa nitu genre kersa nitu kersa yooyu kooku mooy ancax di kii di sëgg ruus war a dank su dankee nii balaa moo lekk day làq suuf taw ku timide xanaa si waaj bi la doon bilaay may nekk foofu di ko muñ ñuy def affaire bi ne ma koy muñ ñu tëdd ba ay côté benn heure bi noonu ay côté 1 heure jàpp 2 heures 3 heures yooyu suuf xaw a sedd suuf sedd guy wallaay man daal man maa jékki-jékki dégg kër gi di riir ay wooy wuyaa yooy wuy sama ndey lu ne waa kër gi yëpp fees dell chef de quartier ñëw imam ñëw chef de village ñëw kër gi fees dell koñ bi foo sànni mbaata mu toj gars yi ñu naan ko lan la kaay téye rek wooy ba tey noppeegul lan la mu naan wooy jékki-jékki saa yi ne nii jàpp naa yow man fa laa jëlee sama bagage dem ni loolu nga wax noonu waaw si benn weñ la ma dal si benn weñ bi man maa génn suñu kër di xëy si weñ bi topp ma weñ bi man xaw ma lan la ma toppee weñ bi ma xëy jaar côté roi bu dee weñ bi topp ma fël noonu dem ba côté Pikine côté rii di yooyu weñ bi topp ma fekk man ba may tëdd noonu maa ngi dencoon benn ngata beñe noonu daaru ngata beñe noonu sama poche dënn te yëgu ma ko man daal maa jàdd koñ bi noonu weñ bi topp ma lamb poche bi daj ngato bi rek ma génne na ko am tanga ba ma càmm rek muy gaaw càmm la damaa bëgg nga bëggaleel ma sénégalais yi rawatina àdduna yëpp à travers Fekh TV la chaîne du bien-être. waaw loolu mën naa nekk waaw kii nii nag benn pël la woon pël bi xombal la dëkk dafa jaay ay nag ba jeex ba na yëpp jeex mu yor xaalis bëri pël bi taxaw ci penc mu xombal mi di wàññi xaalis bi rek am tan xam nga tan moo këf xaalis bi rek naaw ak moom paa bi ne xam naa fi ma koy xaar Magal Touba laa koy xaar paa bi ñëw Magal Touba rek romb addis kat yi ñoom Gana Messere yooyu di waxtaan Gana Messere naan Magalu Sëñ Touba gi jinne yi rab yeeg malaaka yi ak tan yi yëpp a ñëw rek pël bi dégg ko ni ko voilà tani xombal yi xamoo fan la ñuy dal dafa am jabar lu mat ay weer dafa am soxna ay weer lànk ba bañu seq ak moom dara topp jàng mi rek benn bis nag soxna si force ko ba ànd ak moom paa bi xëy suba dong bi ne laaj biraan paa bi sarax ko téere yëpp nu ko am njàngoo mag maa ngi ci kaw lal bi ayca mu ngi noonu Mor xobar anti stress nee naa leen lii laa lay indiloon li ma si jublu rek mooy nga kontaan reetaan mel ni ku ne coxotaan si poxotaan leen na Serigne Medoune Seye borom Tawfekh da yaakaar naa boo ko xoolee boo ko seetaanee di nga kontaan bul xaddi commentéral négatif dama koy jël bañu ma positif ayca dama koy jël loo indi dama koy jël jëlal bii nga abonné nga aimé ayca noonu lañ koy defee adduna lépp partagé la adduna lépp da nga koy partagé Serigne Medoune Seye dafa partagé léppam bàyyi ndey ram ak Cheikhouna yàlla na sa jàmm yàgg sunu imam bi loolu la déggoon weeru koor bi passé ndeysaan mu naan adduna lépp partagé la ñu ne ko dëgg la mu ne da leen di partagé weeru koor bu jotee nga war sa fukki dërëm mburu partagé kook sa dëkkandoo bu yooyee benn tàndarma mu partagé kook yow ayca noonu la ñuy demee ma posé ko question ne ko imam sa kër dafa am wifi mu ne ma dëgg la ma ne ko doo ma partagé code bi mu ne ma jëlal taalaa alba doo àllay la min sóori ya di loisia ma ne code boobu kañ lañ koy am waaye lu du si nag bi xajul si cin li madame Bala àndaloon sama caméraman bi ak ki nga xamante ni mooy Aline Badara sama chauffeur bi Assane bu baax a baax maa ngi lay nuyu yow tamit sama chauffeur bi Bijou la montrice Maman Mbaye la montrice Mor xobar sama doomu yaay Père King ndéygay dama laa bëgg Ndeye Gueye je t'aime I love you